daje leen boo leen dajee léegi ñu xam fan la dëgg di féete. lu waa doon jaay leen mu lamb. waaw ndeysaan. waaw bu jaay takkusaan bu timisee nga lambale. waaw xam nga ni ma gisee lamb ji dafa mel ni Ada Fass dafa bëgg a bëre ji mais Liss Ndiagou day replier. waaw. loolu nag mooy oto boo ko ci toppee da nga koy favoriser li nga xam ne mooy crochet gauche am Ada Fass ak koy cokkaas di ko tooñ. attention quel combat. jaay alburax. nee naa la wàcc ma daan naa la warul. boo daanee da ngay féete kaw. wallaay dëgg la. ndeysaan xam na champion bu mag bi toog di Ndiaga Dollé daanu waxtaan ak moom parce que tey def na exploit boo xam ne exploit extraordinaire la. xeex nañu looy def nañ ko. ndeysaan waaye loola jeex na tey. da ngay damante baaraam lépp lii fii lay leeree. attention. ma ne léegi mu sotti. Liss cokkaas na droite. waaye gëmul loolu crochet gauche la ko bëgg a dóor. Ada jël na ko. Ada jël na ko takk na ko Ada Fass jël na ko Ada Fass daan na Liss Ndiagou. oh.